السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فهو خربوا يا رساق يا ملكي يتوهبي يا وسمكم على عليك الأجل عاجلا بالبشر مع مادي نحضاء فيما يريدين لها أركان عن المسر وعين توبع وحميني وقمنا دواه وتجب لي الإسم أسكان على القصر والأرادي والهوب يا مشايك النبي وقمنا أسكن أجب سبع سمين حاسنا دي محمد وكالي في الحاجة الباح اسمها الكلام من يحتمى اسمه مسلنا ورحمنا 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 السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجي سيادة نيب وما بخدم أتبع بيه أمرز خدم بيه لو بدك أبس بي سيادة نيب بيه بيه من ديجي سيادة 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 جي بيشو تدي أقنى دي سيادة دي خمنا ما يقردو دي حجة أقنى يبقى موي وير تاد غارو ياج غار يو خامن غار يو خامن دي تاد نا لو تي تي اخوان نكا لا فيكله دي جيرن غو اي ادي بري ما ني توفيخي ام تي غار يي لن نكا وخي ما نام مودو سمو لايك الأربعينية نخمني يعبدون الله ورما جاء شيء ناري أمين قول أمين قول جاء أمين قول أسدي هنا أمين قول جسران دي مؤمن من ندو إسلام دي نخم نخجر جيرنا الإسلام دي جاء إسكي parents yi ñom ñom ñoko fonkon lool muy jeune bisu ko xamne du guddi ko xamne lan dañ koy deggal dañ koy deggal ñom bi wax ne kat wax na ñom roogi day jël ci wat ci ñew bi ci jëm bi da ngay gis wat ginaaw da ci deul ci wat nak ñu def ay ceremony ay combien yo xamne dañu melni ku bëgg am alaqa am ak jokkolo connection ak new ko ak gëtt parti lu ko wat ko fatlu ko wat wetaay wi ñu xamne wetul leen ko nga xamantene bokk la ñepp dajé ci bamé bak yoy bi di kon nona la aadu jëj ñu di dégé ci parents yi tass ci africain yépp rek nga xamne sabu ñëwé dañ koy baxal xam nga africain parents yi ñom wala égyptien yi ñu japon na ka ak ba moy nafsu ka moy ruh ba moy ruh gëna ko ci muy ka moy bu gënne ci jëmuy nga xamne ñom dañu ci gato ngi lañ ci bu le sax abour la manade yi nga xamne ci sama mame afrique seri bu sa am jog waxe banari moy pyramide ci egypte banari xana dañu gas am yer mu wéré bu re abour genn na aduna solo ko yey ki nakal ko ay takay te ko ci sesu bo te ko te ko ganar ak ndox ak ñom ñam ne legi guru bi dikate ci yaram wi mëna djéggé wor bi mëna djéggé defandiko yoyu mom ba tay mari gana djitt yoyu yépp ay adala won ba ci Sénégal ay adala won la ñu xamné ma la djéggé ci parents ya kon mom yoyu mom ay sunu adé gopp la adé africain la même la néne adra yo xamne not na ci adri yepp sax borom
في كون مغوا ادنا كلاك ديغنا اوب دوله مخا دين لخ ادي صاح ديم ديفو دون دين فا بان دين موي دي لو خاطني واجي دا فا نغوم او سي كوم في اكن ديني ديني بو ديكي دا نجيما waxtan ak ada lepp lo xamne bunu lol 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 mana legi agressive wut pass pass yi yoyu dina dara may dara nangu ada dox ci lola ndax ginaaw dina mo gëna ci ada munta xex ada ndax ndax yow yow doondem bi yow gan gi bobu yexax dekk yi kon yow so nekken ko kon du neex te mono genné wa dekk bi ci dekk bi yow do nga nafi kon nga dang fay bëgg nekk nak yow ak wa dekk bi faaw da nga leen di nangol yi yennat yi nga xamné gis nga né du agresser sa pass pass ndax ko na xam na né ibni sidna adam batay yoon ci mo ñoo fi dox kon yu bax yi yef yent yu bayoon kon jexé liko muy fi kon lepp adam muñu bon amna ci yu bax way amna ci ci nak yo xamantene doxalen yeek ak bakkan ak jinni yi nga xamne ñi ngi jexé to ci xay nit ñi bu problème juddo kangam mo diine newu fa ko xamne man na atté man na ubi buntu muy karama wala yoyu tawtif ba nit ñi genn ci problème bobu boba gi nañu taxaw jox pointé abone ñu kat nangam do suñ ko defal nangam ñu ngi def lola lola ci ta bañ ci xawon am ñi dikoy jël yoy nak traquement yoy budé global ci wu di dañalo dem ak lobbu bu yagge lolu lañ ko dal jappé nak di di daw daw sét lu ñu tan baaw naan go sunna sallallahu alayhi wasallam andé won té wut nak baaw naan sunu maami seen baaw naan nga da di dox sedo na ngey ngol ba maam gogu ci ade sa buñ ko defé mu daw nga xamné dina xamné nit ñi sol yéré mag ñu dëkk ñu so seen dara ta kristien ci seen long long nga seen ciak ak seen nangam pemé ya ñural seen ñi ci seen tuñ ak seen sikin bu wala na koy jëmtuñ way da di genn di wax sen waye mo taw lol da na ko setlu xane lol mo do am la da bo setlu tak tay ñi ngi andi ala ju yes jank kañu gëre baw naam de wax te do xam ci ko ci sunna way nak mo melna nañ jangum kañu taxut mu taw xamna ñu taxaw rek té baaw naan sunna ga yéemon ci rek nit yi diiné yi té da nga yéemon ci baaw naan sunna ga génné ci pinci défé kon nako sunna ci waxa way sun ko dolo bu ñu xéte bo yéxé baaw naan sunna ko woon lay dal di fa donte né résultat bu ñu soxla woon ci baaw naan kan nga waxani gisatu ko yaakar na non ko yow ñet fan yoy yëpp man la ci aaday mag ñi ñu xone ay wiss aaday wolof yi aaday africain bokk ñoo xone su senegal gi ay wiss gi nan gi ro gi gi day ñew ci kër gi di xol ba xam dëwër gi ñu ngi taxawoo gannaawam wala nga xaan ay bis gogu sax
gona yi bu ngeen joylo bu ñu nangam yoy yep na dañ ko da wax nga xamanteni tane ay bis ci mom lool la ñet fa ni nak mom ara do ndox bo ci ag kon ay bis di bari ci ñoom ñu sopp ko ñet fa ni ya na xam manit ko ñoo yegul tay xana boko dañ daté 80 rek daga na nit fa ni ci té wa tam la xamna wala lu ko gis tu ci wa kon ñi tukki fa fa ni mom dag na lool mom ci franc yi ba tay ngi lool nak lu ci man di am bu wututu diine bu dé dañ ci jëf dara wututu diine rek ba tay man es nako baye adaja na fatte ko dé la fatte ko né né yit relation amna digënté aduna ak alakhara ñu ngi koy def ko ñu gëm ñu alakhara kon soye kon ba tay kon dara ñu ci kon sama content la wakk ko فقط هو هو يرسق يا ملكين التوفيق واسقنا تغيب اسمع عجلا بالبشير محمد بن حطاب ومعيدين لحاقنا يسعدون من طواء وحمن يمكن يا رب رحمن وكتب اسمك السماء والآل والحب يا مشاء الجميل واسقنا عجيب سبب سيم الحسن لي محمد وفاق مراء سبحانه ومسال الله سيرا وحمد الحمد العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni ziar ñep alam ba xadi wa tar wax ya wa alam ba xadi mi wax na modu amna ko laj ci am ndial mo ba ma sopp ko ci ndialum aday man ni bañu laj bi neena moy ngay lay gis lolu ni ndey jaare di sanni fu soge jaaradi sanni ci soof xamna sax ab lay leen buñ da def lolu nak moy lan ara la ju tedd yo xamne buñu mossa ñu yo ñepp li wax ngor ñu mag ñalali jup ñu ngor ñu séti bax mu ndon de ñu nekk diiw de mo na wacc mo na puro bobu sax daanañ tudde ci wala yi ana diiw ñu ne motax suufa neex xabay loolu moy dafa faatu daanañ wax ne it diiw dafa guddé Alla djublu ca dafa faatu waaw yoy da nga ko wax bu ne digere dafa melne genn aduna wala yu mel non mag ne def tok roko jigen nya dal li gelu ci kere yow wax jigen nya dal li ñu andi seen dox andi seeni cour andi dugub dal ci nak yi ñu wax tay nak yi boba aw ñu la won aw ñam yu lek ngir djublu ci rek lek bo man bo ni ñi dogge ci ceeb yi ci deggi boba nak yi boba mo doon ñam wax buñ defé lola ko amuko laltu ñi dara ba wala ci da ko rabbi ci xadin nga di andi buñ defé lola yaal di tek ak layu goor ñu digé sanni dara ay gërum nga xam na ndax rek day ñëpp né ay bis gogé wa kër ko do ñu ta top do seen bokk ngeeru tiswa lool lolé ñi sanni wa sel bu ñu wax kenn dara ku dik ci lay bi ngay sanni ndax yow jaaro diiw ci ngay jaale moy ki fi joge mom nga bëgg luñ ma dajalatu ba man ci yor seen bop diiru ay bis go xamantene ne na xarwa dama gi ñu ñu wana top to wat seen bi aduna mo tax lay li rek ku ñu sanni kana kenn du koy joxlante ndax dañuy bañ ko joxale te kenn mu melni ko fa mu ko mom
muy lu am am solo nga xamantene ne limu diñu li am kepi joge lañ koy jox ci fi joge te kepi joge mo no joxal rek mom ak lo kon kon ni diko ci lay bi wala bo seen mu kay jale dang koy tek ci suuf wonne ko kan yow momako ki nga xamne mo dugg tay ci bir suuf tay koka mom lay jale mom lay jox lo moy lu kon lo xamne kon gone gi ko xamut da yakar ne bi dara fa fek da lolou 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 ade ade ju tedd la ñu xamne djiblo lu waye li ñu tudde fiqhu maqasid da lañ xamne lolou islam la nga wax kon ñaare ngo moy lu amul mana fofu nak bu deme ba deug bu jeex tok ya koor ya ak batay ngelaltu ya ko ni ko fa indi won ñoko yobuat ndax ndax wa keur gi ne ci ep tis ñom abbu ñu won sokk abbu ñu won koor abbu ñu won basama kon ñam xamu ñu ko basama xamu ñu ko dox xamu ñu ko kon dox ak koor yi kon seen borom yi ñoko jël da nga di sax ñaan dañuy téré dello yoyé lu ko waral boko jëllo man nga ko jaar ndax yow xamu kan mo ko fandi won ko ñom ñi ñako fa indi won te kenn laaj li lim ko won kenn woole won ñoña yit ñoy di ka xolal seen seen basam xolal seen koor seen doko ak yu dem non kon lool moy ade mag na ci ñaar mo sam do mi tan na wakaru